sigil leer day jox dama ci xaru si sa ji woo lay cuun am nga ndam lay ilaha illallah Mure semaine bi pass ba nekkoon naa fa maa fa newoon si kër gi ndeysaan ma newoon si toolu Cheikh ah d'accord ndeysaan ma ne bësee dëgg la ndeysaan dafa dëgg si yam ñu ngi sant rek su bësal day jàll lam ko jàll jàll non may ko rek dañu après photo am ki ñu ànd ak dégloo bokki jullit yi bokki taalibe yi ak leen suuf danoo ñëw fii nag tey jóge ci ubbi jumaa ji nga xam ne moom la Seex Béthio doon tabaxal Sëñ Saliou Mbacké dem yegg xaram man ñu jël fee ci kanam ma ñu jël ci kanam sunu borom dogal am téenu sunu borom dogal ñu jógee Ndakaaru ànd ak doomi Seex Béthio ji ñuy wax Sëñ Saliou ndigal may ma sax damay filmé def ndigal la ba noppi mu ñëw ci jàmbaar ji nga xam ne am na ku ma dégg léegi mu wax ko yaay sagub Serigne Touba lamb ji nag ki ko ubban jëmm ju tuuti la yoroon lu weex la daan sol da daan kaalawu ba ngay gis nuuru bakkan ga ñu koy wooyee kan mooy xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam meññ sëñ Abdou Khadir mu raw ci góor ñi doon ilimaan yi fab doomam ji doxale ko diggam ak bindeef yi alaaji bara fallilu ni ko yaay sama rak yaay sama xarit yow laa wóolu kaa ñu ànd liggéeyal sëriñ Tuuba wàllu yu digg bëccëg wa borom sañ-sañ ba ca xel mu rëy ma ca fit wa ka nga xaman ni ci bicc la newoon ba xam addina nam ko war a xamee topp ay baayam ba làq seen ngërëm sëñ saa yu dem jox ko lal bi mu woo sëñ Basiru ni ko ñëwal damaa am lu ma bëgg a liggéeyal sa maam nga dox sama digganteeg bindee fii li ma bëgg man nga ko te bu ma la ko santee dañ ko def nam la ko sante woon def nga ko ba def ko nu kawe njortul nit ñi damay wax ni tuuti boo ko defee doo ñàkkum xel doo ñàkk jom lun la liggéeyloo di nga ko man ngir sëñ Bamba gën a tuut ci nit ñi te moo man ci nit ñi sëñ saa yu nee na mi ngi lay siyaare ñëw gi mu ñëw fii ci yow nag dekkalub taal la wala du taalub taal ba nga jaxasoog waajuram wa booba yàgg na lool waajuram wa am ay nattu nga laxasaayu ànd ak sa mbooloo fekk ko ca nattu ba dalal am xelam waxtaan ak moom keroog loola songu ne la defal nga ma loo xam ne ñu bari bëgg nañ ko waane yow rek a ko ñeme ba tax na day sëñ saawu dee na mi ngi lay gën a dénk boppam làqu ci sa ginnaaw ànd ak yow bëgg a liggéeyal sa maam na nga ko jàpp na nga ko ñaanal ndax am na ci yow yaakaar réew mi nag ñoo am ci yow yaakaar ngir xam na ni yow li nga bëgg am nga ko sëñ Abdou Khadir la meññ jàng nga ba xam li nga war a xam bëgg nga Serigne Touba dimbali nañ la ba yaa ngi koy liggéeyal ko ànd ak yow am xelam dal ñoo ngi ñaan yàlla nga dund téeméeri at yàlla nga ànd ak ku wér lii la taalibe bii di sama nawle ci taalibe waxal nag looloo ne ci yow yow ku bëgg sëriñ bi bu jataayoo ak yow ak bëggam sëriñ bi day yokku ndax taalibe am na nu muy melewoo ku xamul baatinam sax saayiram mooy tax nga bëgg ko sag dal kaar sab xam-xam sag dox ndànk sag bëgg nit sag dimbali nit sag bëgg sëriñ Tuubaa li nga ciy daj war naa tax kenn ku ne xam ni sa maam rek a fi nekk yàlla nga yàgg ak ñun ne ci suñu kanam ñu ne ci sa ginnaaw sëñ saa yu daal yaa dalal xelam danoo ñëw di la nekk nga jàpp ngir mbooloo mi ñun ko sëñ baa ngi fi mu ne kon naa tàggu sëñ Bas dem siyaare sëñ bi del si ci moom bi mu ñëwee rek nga ñëw toog nii sa toogaay bu jekk bi kaar ñoo ngi ñaan yàlla na yàgg yàlla nga gudd fan lool ay waay gars yi wax leen ko sëñ Basiru Mbàkke yàlla na gudd fan yàlla na wér ndax yëngu yi bari na de
waande ku mel ni yow yombul Dakar mbooloo moo agsi mel nii nga mel ñu jox la kaddu nga nekkal fa sëriñ bi boo waxee ba nopp ñu xam sëñ Abdou Khadir moo la meññi sëñ Abdou Khadir nag damay wax ni ko am coggal am ci xar mu ñuul waane juróomi xar mën naa ne ci kër yëpp weex doomi sëñ Abdou Khadir moom ñëpp ni yow lan mel yàlla ngeen fi yàgg nga yàgg ak sa xalifa bi sëriñ Cheikh sëñ Moustapha ak mboolem koo bokk sëñ Abdou Khadir ak ku la ko yéene wasalaam borom jenn ñëw na sëñ Sidi jennum sëñ naar jenn Baye Fall bi Cheikh Ibrahima maamam Cheikh Issa jennay maamam borom xar yu rëy yi borom nag yu rëy yi borom addi yu bari ji waaw waaw sëñ Sidi gi nii doomi sëñ naar jenn sëñ Saliou Cheikh Béthio ñu ngi lay saare jenn waajuram wa daa ma sa jët sëñ Saliou addiya maa ngi toog sëñ Saliou ñu ubbi lu walis wi kër yi naaw sëñ Saliou wax ne ko sëñ naar xanaa kër ga bawoo fa dara mun ko dara jeexu fa ndax lu fa nekk yaa ko fa def maa ko fekkee kenn nettaliwu ma ko sa baay day Cheikh Ibra di Cheikh Issa di sëñ Baara dama wax nag ku ma sa taaw di jox sëñ Bamba bu neppee ci yow nga taaw di yokk ko bu fa sa baay jógee bu sa baay demee boo ko remplacé day mel ni sa mag yow mi fa dem boo fa jógee ku la remplacé te demul ci sëñ Bamba day mel ni sa doom sëñ Baara sëñ Bamba def ci moom ban ko joxee soxna Soda xam nga lu mu wax gërëmuma Cheikh Issa gërëmuma maam Cheikh sëñ Bamba ma ko jox moom lay gërëm ca la am waajuram moom mii muy jàmbaari l'islam yàlla na nga gudd fan ni sëñ Bass yëf yaa ngi nii sëñ bi day ko la ko waaw moom de li si li mu wax daanaka daan matale maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp te wax sama mbég ci nii ma ñëwee siyaare si Serigne Bass bi may ñëw sax xaw ma woon ni sëñ Mountakha ngi damaa ñëw rek ñu ne ma mi ngi fi ma xam ni moom dootul yàlla ma bañ faa dem ma dem siyaare ji ko waaye ndeysaan jëlee naa fa mbég moo xam ni moom ñu ngi ñaan mu yàgg fi tëwér di leen sant nag Mbàkke sant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem dimbali nga ñu ci saayir dimbali nga ñu ci baat taxawu nga nu bi fi sunu waajur jógee ak léegi taxawaay bii rek nga am mooy taxawunu a bañ sunu ndong taq suuf nga dimbali ñu tette ñu yiir ñu loolu nag dinaa ko wax ba kanam ci kanam àddina maa la ko wax dimbali nga nu lool dimbali nga nu ndimbal loo xam ni wax dëgg yàlla ak dëgg la képp koo xam ni sëñ Béthio soqi koo nga ci moom yëg nga ko xam nga ko waaw boobu taxawaay ba tax na ñu ngi ñaan ngeen yàgg fi tëwéer ci barkeb Serigne Saliou yàlla na ngeen àggale jërëjëf Mbacke jërëjëf jërëjëf waaw ndeysaan sëriñ Basiru nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh sëriñ Basiru nee na wax ji du guddi de nee na jataay bi daa xat danoo jóge ci ubbital jumaay ji te jataay bi day nee na daje nga jeeg tawfiix de yaa ngi fi dajeeg sëñ Sidi jennum sëñ naar jennum sëñ Baara jenn ñëpp xam nañ taxawaay ci yoon wi na maamam meloon Cheikh Issa ci diggam ak Serigne Touba ba ñëpp xam ko ba fu sëriñ bi romb ñu naa ko bul fàtte Issa ak waa këram day mel ni kon loolu ñëpp ci moom lañ ko royee lu mas a jàpp ne sëriñ bi bëgg na ko danaan àgg ci di laaj waa kër gi lu jàpp ne sëriñ bi bëgg na ko rek bala koo sëñ bi laaj Cheikh Issa Diène indi ko maamam sëñ Baara nee na ginnaaw bu ko maam Cheikh Issa meññee sëñ Tuubaa ko yaraat de tërbiye ko ba gërëmaat ko muy cër boo xam ne doy na sëkk nee na waajuram sëñ naar jenn daa tërbiyewu ba làq ngërëmul Cheikh Mouhamadou Fadal nee na làq na ngërëmul sëñ Abdoulaye de nee na sëñ Abdou Khadir de li mu fi ñàkk yàgg
santaane woon ay liggéeyam. nee na santaane na ay liggéeyam de. waaye yàlla def na bosam moo ci jot a àgg. nee na besam bi ko sëñ Abdou Khadir santal moo ci jot a àgg. fa lañ ko mujj siyaare yi. nee na fa lañ ko mujj siyaare yi. Serigne Saliou Mbacké. danaa wax ne. da daan wax ni. sëñ Naar. ak sëñ Basirou Sarr. ak sëñ Amdi Khady Fall. xanaa ku ma ameel bor. boo leen séenee ñuy ñëw. sam xel war naa dal. ndax di nga fayu. waane moom mii sëñ Sidi. taxawaay boobu rek na ci sëñ Sidi. nee na la cay firnde. salle de conférence bi ñu doon ubbi bëkk démb. moom mi moo ko liggéey. lam ci ñàkk. nee na jege na milliard. te demul fenn fii rek Touba rek. boole ko addiya ji muy joxe. te yàqulu ko li muy joxe ci addiya dara. nee na sëñ Bass nee na ñu ngi lay ñaanal. nee na yàlla la Sëriñ Tuubaa dëgëral. nee na ci jàmbaari yoon yi nga bokk. nee na sëñ Abdou Lahad Diop mii. sëñ Abdou Wahab Gaye doomi soxna Bintu Masamba. nee na sëtub Seex Masamba de. nee na moo dox diggam ak sëriñ bi. nee na sëñ Basiru mii la sëñ Abdou Wahab def muy wasilaam. nee na kenn amutub taalibe. waa kër sëriñ Tuubaa dañ daan wax ni. nee na bul masaa dégg ñu ne diw sama taalibe. nee na dañuy tiit. nee na ab taalibe sëriñ Tuubaa rek ko am. nee na sëñ Sidi mii nag. nee na mi ngi jéggulu. doomi sëriñ Mouhamadou Mourtala. nee na rakk ma de sëñ Basiru. nee na xaritama lool. nee na kon sëñ Saliou sëñ Bass nee na mi ngi lay nuyu bu baax. di la ñaanal. ci barkeb sëriñ Touba. nee na yàlla la suñu borom dëgëral. kartanal la. ba si sa waajur wa tàmbali wan. te nga ne ca. sëriñ Seexum sëñ Saliou démb rek seere na ko. foo nekkul. nee na loolu doy na sëkk. nee na sëñ Bass nee na sam xel dal. nee na nga góorgóorlu bu baax. te yaatal sa dënn. yaatal sa yitte. boo ko defee rek. nee na xam na yaa jaboote ñëpp. nee na fa nga jëm di fa yegg amin. nee na sëñ Muntaxa mii fi ne. nee na gërëm na la de. te waxaat na la ko léegi. sëñ Cheikh mii di sa bunt ci sëriñ bi. nee na démb seere na ko te fekke woo ko. nee na loolu doy na sëkk. yàlla nga fi yàgg Mbàkke. ay waay lii kenn da ko mën a fay. ak ñaanam am sa yëf yow. ma nii ku ma am yi. waaw moom kay teraanga Sëñ Saliou Thioune yaa ngi nii. alhamdulilah waaw teraanga Sëñ Saliou Thioune yaa ngi nii waaw.